أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu fas yéene dellu si tey nekk si suñu ñaareelu ñu ngi woon si suñu ñaareelu exercice moom lañ fas yéene eggali tey incha allahu rabbi xam nga daf ñoo waxoon iqra al jumla al aatiya wa mayyiz al asmaa wal af'aala wal hurufa lu mu ñu waxoon mooy iqra al jumla al aatiya nee na nga jàng jumla yi di ñëw jumla yi nag mooy phrase yi nekk suuf lii moom la ñuy wax jumla yi di ñëw yii la nee na nga jàng jumla yi boo ko jàngee ba pare nag wa mayyiz al asmaa wal af'aala nga daal di tekkali lii nekk tur nga ne ma lii tur la li nekk fi'lu nga ne ma lii fi'lu la li nekk xarf nga ne ma lii xarf la loolu mooy exercice bi bu ngeen xoolee partie bi démb moom la ñu joxe woon mooy partie bi mooy yaftahu muhammadun al baaba yastari tajiru al qutna yazra'u al fallahu al qasaba yaqra'u saidun al kitaaba yadxulu al hawaa'u fi al hujurati bu ngeen xoolee démb lii lañu jàngoon mooy suñu leçon démb bi tey nag ñu fas yéene eggali mooy pàcc bi léegi nag moom lañ fas yéene jël tey incha allah rabbi léegi mu ne as-samaru yatashaaqatu ala al-ardi as-samaru yatashaaqatu ala al-ardi ash-samaru mooy meññeef bi yatashaaqatu mooy mu ngi wadd alal ardi si kaw suuf mooy meññentef bi mu ngi wadd si kaw suuf xam naa garab bi dafa meññ léegi lu mu meññ nag mu ngi wadd si suuf si la bëgg a wax moo tax mu ne as-samaru yatashaaqatu alal ardi meññentef baa ngi wadd si kaw suuf boo xoolee fii tamit am nañ fii fi'lu am nañ fii xarf am nañ fi ismu ñett yépp ñëw nañ fi mooy ñetti fondement yépp ñëw nañ fi wax nañ leen démb ne wax ñetti fondement la am fondement bu njëkk bi mooy bokk na ci fondement yi bokk na ci ismun mooy tur mooy ismu bokk na ci fondement yi fi'lu mooy jëf bokk na ci fondement yi xarfu mooy xaraf kon wax munta génn ñett yi wax ci ñett yi lay daal di wëndeelu amul ñeenteel soit mu ñëw mu nekk fi'lu ak ismu wala des fois mu ñëw mu nekk ismu mooy tur ak xarfu wala des fois mu ñëw ñoom ñett ñëpp ñu tase fii lu mel ni misaal bi as-samaru yatashaaqatu ala al-ardi boo xoolee fii ñett yëpp ñëw nañ fi mooy ismu mooy tur mooy as-samaru yatashaaqatu fi'lu la jëf la ala al-ardi gis nga ala xarfu la kon ñoom ñett ñëpp ñëw nañ fi léegi nag boo ko irab kon boo xoolee as-samaru tur la balaa ñu ñëw si irab bi as-samaru tur la turu lan la meññeentef kon ismu nabaat la parce que dafa meññeentef mooy wadd kon ismu nabaat la mooy gàncax waaw kon as-samaru day nekk ismu nabaat yatashaaqatu day nekk fi'lu yatashaaqatu mooy mu ngi wadd yatashaaqatu kon fi'lu la mooy jëf si yatashaaqatu day nekk fi'lul mudaari marfuun boo xoolee ala kon xarfu la ala fii xarfu la gis nga ala xarfu la al ardi tamit ismu la ismu jamaat gis nga al ardi ismu la tur la moom tamit kon ñoom ñett ñëpp ñëw nañ fi ngeen bàyyi ci xel léegi boo ko irab as-samaru day nekk mubtadaw marfuun as-samaru moom ngeen di bind as-samaru mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi yatashaaqatu day nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi boo pare nga ne wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu huwa léegi ala al ardi ala day nekk xarfu jarrin al ardi mu nekk jaara majrurun bi ala wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi boo pare nag xam nga da nga ne woon al samar moom moo nekk mubtada te mubtada bu ñëwee day am xabar kon ana xabar bi danga naan wal jumlatun min al fi'li wa fa'il
fi mahalli raf'i xabar lil mubtada ngeen bàyyi ci xel ñaareelu misaal bi mu ne as-sawru yaxrusu al arda as-sawru mooy yëkk bi yaxrusu mu ngi bay al arda suuf si yëkk baa ngi bay suuf si waaw boo xoolee bu njëkk ba moo ay nag moom lañ doon béyee waaw bu njëkk ba ay nag moom lañ doon béyee moo tax mu ne as-sawru yaxrusu al arda mooy yëkk bi mu ngi bay suuf si boo xoolee fii tamit am nañ fi ñaar waaye ñaar si ñett am nañ fi ñaar mooy yan mooy tur ak fi'lu waaye xarfu amul xarfu ñëwu fi tey kon ñaar yi ñu am mooy tur ak fi'lu mooy jëf tur bi mooy ban am nañ fi ñaari tur mooy as-sawru mooy yëkk bi turu lan la turu xaywaan la turu bàyyima la loolu la ñuy wax ismu xaywaan waaw ismu xaywaan parce que turu bàyyima la beneen bi mooy yaxrusu fi'lu la mooy jëf yaxrusu mu ngi béy kon yaxrusu fi'lul mudaari la kon am nañ fi fi'lu beneen tur bi mooy al arda mooy suuf boobu tamit ismu la ngeen bàyyi ci xel kon am nañ fi ñaar waaye boo xoolee wax ji nekk na jumlatul mufiida waaye ñoom ñett ñëpp ñëwuñu fi waaye nag am na ñu fi ñëw wax ji daal mënta génn ñett yu ma la wax mooy ñetti fondement yi mooy ismun fi'lun harfun si ñett yooyu lay wëndeelu ngeen bàyyi ci xel léegi boo ko iraab bi tamit benn la as-sawru day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi yaxrusu day nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu huwa léegi al arda moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi boo paree nga ne wal jumlatun min al fi'li wa faa'il fi mahalli raf'i xabar lil mubtada waaw jumla bi fi'lu bi ak faa'il bi boo leen boole ñoom ñoo nekk xabar mubtada bii di as-sawru ngeen bàyyi ci xel beneen misaal bi mu ne la fii tusna'u al ahziyatu min al jildi tusna'u al ahziyatu min al jildi tusna'u mooy ñu ngi defaree al ahziyatun ay dàll ñu ngi koy defaree min al jildi bàyye ko ci der tusna'u al ahziyatu min al jildi ñu ngi defaree ay dàll bàyye ko ci der waaw der la ñuy defaree dàll mooy tusna'u al ahziyatu min al jildi boo xoolee fii tamit am nañ fi ñett yépp ci ñett mooy ismun mooy tur wa fi'lun mooy jëf mooy fi'lu ak wa xarfun mooy xarf ñett yépp am nañ fi fi'lu bi mooy tusnaw fi'lul mudaari la gis nga tusnaw fi'lul mudaari la ahziyatu moom tur la mooy ahziyatu mooy moom tur la turu lan la turu ismu jamaat mooy ay dàll ismu jamaat loo xamante ne amul yaani amul ruux loo xamante ne du yokk du wàññeeku amul ruux loolu la ñuy wax ismu jamaat kon alahziyatun tur la boo xoolee beneen bi mooy min gis nga min ñëw na fi min xarfu la xarfu jarrin min xarfu jarrin gis nga min ñëw na fi boo xoolee ñoom ñett ñëpp ñëw nañ fi kon si jumla bi léegi al jild bi tamit moom tamit tur la waaw al jild tur la moom tamit si tur yi la bokk kon ñoom ñaar am nañ fi ñaari tur ak benn fi'lu ak benn xarf si jumla bi beneen misaal bi tamit mu neel al usfuru yugarridu ala al sajarati al usfuru yugarridu ala al sajarati al usfuru mooy pitax mi wala nga ne picc mi yugarridu mooy mu ngi sab mu ngi woy ala al sajarati si kaw garab gi boo xoolee fii tamit am nañ fi ismun ak fi'lun ak xarfu ñoom ñett ñëpp ñëw nañ fi am nañ fi ñaari tur bu njëkk bi mooy al usfuru mooy pitax mi wala picc mi kon loolu ismu xaywaan la waaw ismu xaywaan mooy turu bàyyi ma beneen tur bi mooy as sajarata gis nga mooy garab gi gis nga garab tamit boo xoolee tur la ismu nabaat la léegi fi'lu bi anamu mooy yugarridu fi'lul mudaari la yugarridu fi'lul mudaari la beneen ana xarfu bi mooy ala kon ñoom ñett ñëpp ñëw nañ si jumla bi mooy ismun fi'lun xarfun ñëw nañ si wax ji iraab bi tamit boo ko iraab al usfuru day nekk fi'lul mudaari marfuun ñoom ñëpp ñoo bokk al usfuru day nekk fi'lul usfur day nekk mubtadaw safrullah al usfuru day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi
dammatun zahiratun fi axirihi léegi yugarridu moom mooy nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi alaa day nekk xarfu jarrin alaa xarfu jarrin assajarati mu nekk jaare majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi beneen misaal bu mujj bi mooy yazhabu al ummaalu ila al masna yazhabu al ummaalu ila al masna yazhabu mooy mu ngi dem al ummaalu liggéeykat yaa ngi dem ila al masna jëm sa usine ba yazhabu al ummaalu liggéeykat yaa ngi dem ila al masna jëm sa usine ba waaw ila al masna jëm sa usine ba ñu ngi dem sa usine ba boo xoolee fi tamit ñoom ñett ñëpp ñëw nañ fi mooy ismun fi'lun harfun am nañ fi ñaari tur bu njëkk bi mooy al ummaalu mooy liggéeykat yi boo xoolee liggéeykat ay nit lañ kon ismu insaan la al ummaalun ismu insaan la beneen ismu bi mooy beneen tur bi mooy al masna mooy usine ba usine bi tamit tur la mooy tur fu ñu liggéeyee kon al masna day nekk ismu jamaat loo xamante ne amul ruux du dund du yokk du wàññeeku loolu la ñuy wax ismu jamaat fi'lu bi mooy yazhabu fi'lu mudaari la marfuun ana xarfu bi mooy ila kon ñoom ñett ñëpp ñëw nañ fi mooy ismun fi'lun ak xarfun ñëw dugg nañ si wax ji lu ma leen si bëgg a wax rek mooy ñoom ñett ñëpp des fois ñu ñëw ñoom ñett ñëpp mën nañoo ñëwandoo ñu nekk si benn kalima ñu nekk si benn tur ñu nekk si benn wax benn phrase mooy mu am ismun fiilun ak xarfun comme nuñ ko waxee si misaal yi nii mujj foo xoolee misaal yi mujj yëpp am na ismun fiilun ak xarfun ba mu des misaal bi di as-sawru yaxrusul arda boo xoolee yi si des yëpp am na ismun mooy tur ak fiilun ak jëf ak xarfun mooy xarf waaye nag des fois wax mun naa ñëw nga xamante ne du am mu manqué benn lu mel ni côté bi boo xoolee pàcc bi fii fiilu la ñu am ak ismu mooy kii bi mooy tur bi fii xarfu ñëwul fii xarfu amu fi fii xarfu amu fi fii xarfu amu fi boo xoolee pàcc bi yëpp xarfu amu fi lu dul pàcc bu mujj bi mooy fii bi fii rek la xarfu am mais misaal yu njëkk yëpp fiilu ak ismu rek ñoom ñoo fi am xarfu ñëwul kon loo si bëgg a jàngat kon des fois ñoom ñett ñëpp duñu nekkandoo si jumla waaye nag des fois ñoom ñett ñëpp ñu nekkandoo si jumla voilà loolu laa leen bëggoon a explique bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di koy continuer haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.